le maire Abdallah Wilan ñi ngi lay jottal itam di la jottali nuyo sa mbokk sa soppe sa mak serigne maoudou ti bu alhaji abdul aziz né kat wote na légui té taxaway wax alhaji abdullah wilan nak dafa yaatu lol ci kër gi ci tol ye ci jek saw salum ci gamu ci jek saw gu mak ci leneen yo xamné seen digënt la ñoomu leen né pété manul ñak